bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. mbokk yi kon xadiisu ñaar fukkeel ak ñeent mi ngi tàmbalee xan abi saidin alxudri radiallahu anhu qaal sami'tu dégg na rasulullahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yaqul muy wax man raa ku gis minkum ci yéen munkaran lu bon fal yughayyirhu na ko soppi bi yadihi ci loxoom fa in lam yastati' nem attanu ko fa bi lisaanihi kon ci làmmiñam fa in lam yastati' dem attanu ko fa bi qalbihi kon ci xolam wa daalika loole ad'aful imaani moo gën a doyadi ci ak ngëm. rawaahu muslim. xadis bi xadis bu am wàccuwaay la. an-Nawawi daana wax ne huwa min a'dami qawaahidil islaam. saxaaba bi tudd Abu Saïdin al-Xudri yal na ko yàlla doole gërëm moo ne maa dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yéen ñi gëm yàlla ku ci gis lu bon loo xam ne yoon da koo tere aaye ko su ko mënee dindi ci dooleem ci loxoom na ko dindi ci dooleem. bu fekkee daal moom rek moo ko mën a dindi ci dooleem kon da koy war mu dindi loolu ci dooleem. bu fekkee mook ay nit mën nañ koo dindi ci seen doole bu kenn taxawee dindi ko mu wàcc ñëpp, waaye bu ñëpp maasee seetaan bañ a dindi ñoom ñëppay maase ndoo am bàkkaar. waaye nag loolu ñuy dindi bu mu nekk loo xam ne mën na leen jural lor ju gën a mag, benn ci bakkanam baa ci ay cëram sax baa ci alalam. su fekkee daal bu taxawee di dindi loolu ci dooleem rek mën na cee ñàkk bakkanam baa ay cëram baa alalam, kon moom day bàyyi noonu rek. tey nag loola nga nekk loo xam ne ñëpp maase nañ ci ne lii dafa araam, lii yoon aayal na ko. waaye su fekkee waroon xam-xam bi dañ cee wuute, ñii ne aay na ñii ne aayut, day bàyyi noonu rek. loola it na nekk lu fes loo xam ne ka ko doon def maanaam làqu ko, da koo fesal ñëpp rek teg seen bët. waaye lu ñu làq it moom du ko lunjutu di ko jéem a aaye. koo xam ne nag digleeg aaye da ko war nii, moom na ko def rek, ak doonte la muy digle defu ko ba la muy aaye sax bàyyiwu ko, waaye teewul loola mën naa am jeexet. am na xadis bu ne muru bil maaruf wa in lam tafxalu wanhu anil munkar wa in lam tajtanibuhu. kon loolu mooy benn, mooy ku gis lu yoon aaye te mën koo dindi ci dooleem mu dindi ko ci dooleem. ku baax ki ne nag su fekkee mënu koo dindi ci dooleem na ko dindi ci làmmiñam su fekkee mën na ko. maanaam bu mënee wax a wax ba lu aay loolu daal deñ ci làmmiñam, kon na wax a wax ba loola deñ. waaye loolu nag ni ñu ko waxee woon léegi rek, bu mu ko jural lor ju rëy ci boppam, lu mel ne bàkkanam ba ay cëram ba alalam. su fekkee nag loolu lépp mënu caa am, du ci jële lor, tey mën naa wax a wax ba loolu deñ, kon na wax a wax ba lu aay loolu daal di deñ. ba ca mujj nag mooy su fekkee mënu koo dindi ci loxoom, mënu koo dindi ci làmmiñam, kooku moom la fa sës mooy da koy naqarlu ci xolam ba yàlla xam ne su ko mënoon a dindi ci dooleem ba mën koo dindi ci làmmiñam dana ko def. loolu nag daanaka moom mënut a ñàkk. maanaam loolu mujjee wax ci ne nga naqarlu ko sa xol ba yàlla xam ne boo ko mënoon a dindi ci sa loxo ba sa làmmiñ danga ko dindi, loolu mënut a ñàkk. ki gëm yàlla moom su gisee lu naqari yàlla te mënu ca dara, ab xolam da ko war a yëg mu naqari ko lool, seereel yàlla ne ko lii de daa cee mënul dara rek, waaye su ma ci mënoon dara dañ na bu yàgg. mu ne loolu nag moo gën a néewle ci liy tegtale ne kii ak ngëma mat na. maanaam liy tegtale daal ak ngëm yàlla dëgg-dëgg
nga gis dara loo xam ne yàlla bañ na ko naqar na yàlla mu naqari la loolu moo ci gën a néew. kon tënkub xadis bi mooy ku baax ki day wax ne ku gëm yàlla bu gisee lu bon lu sariha ay rek te mën na ko dindi ci dooleem na ko dindi ci dooleem su ko mënul te mën na ko dindi ci làmmiñam mën naa wax ba loolu deñ na ko dindi ci làmmiñam su yaar yooyu mënta nekk nag mu naqarlu ko ci ab xolam ba yàlla xam ne moom mi naqari na ko lool bu ko mënoon a dindi dana ko dindi mais naqarlu ko ci xolam nag moo gën a néew ci liy tegtale ne ak ngëmam mat na.